auzubillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. fay mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér gu yaram xéwal gu yaa deful àdduna ak àllaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou ñëw leen di ziar baax a baax a baax mboolem yéen ziar nag ci biir weeru koor bu tedd bi ñu nekk di leen ci ñaanal xéwal yaatu deful àdduna ak àllaxira ci fukki yu mujj yi nekk ci sàkku tamit ngeen ñaanal ñu ci deful àdduna ak àllaxira ndax deful àdduna ak àllaxira boo déggee ma koy tënke noonu rek ci loolu lépp nekk man moom samay wax la ma koy daal di gaaw wax ko rek mu dem waaye deful àdduna ak àllaxira boo ko waxee rek lépp jeex na ci loolu lépp nekk daal te jaam bi moom bu amee loolu rek bu defaru ci àdduna deful àllaxira suñu borom suturaal na ko kon yàlla na suñu borom defal sutur àdduna ak àllaxira ci barkeb darajaay weeru koor yi ñu nekk. lii nag dafa baax ci ku nekk ci ay jafe-jafe boo ko dee wax bu yàggee suñu borom dana ci génne ci jafe-jafe yooyu ci kàttanam boo nekkee tamit ci mbégte tamit boo ko dee wax suñu borom da lay gën a yokkal mbégte ma ci kàttanam. kon baat yaa ngi nii muy bàkk yàlla la danga naan laa ilaha illallahul asimu laa ilaha illallahul xalimu laa ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsil karimi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. kon looloy baat yi laa ilaha illallahul asimu laa ilaha illallahul xalimu laa ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsil karimi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. li koy wax lu bari jafe-jafe mu nekk bu yàggee suñu borom génne la ci te rek bari na ñu doomu aadama dañu jàmbat ne ñoo nekk ci ay jafe-jafe lii sax ku koy wax lii rek ku koy wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ku koy wax lu bari rek suñu borom dina la génn ci ay jafe-jafe ndax lii moom la yonte yàlla Yunus ibnu Matee moom la jën wa wannoon ba mu duggee ci géej gi ndax daa amul woon ndigal ci gàddaay mu gàddaay di dem gis ñu yor ak gaal mu ne gaal gi yóbbale leen mi ñu yóbbale ko ca gaal ga ñoom it ñu dew ba jàgg sa gaal ga bëgg am jafe-jafe ñu ne lii bu amaale jaam buy daw boromam la te fekk boobu Yunus ibnu Matee moom amuloon ndigal ci gàddaay ca dëkk ba mu nekkoon dëkk ba nag moo tuddoon Ninuwaa ba mu gàddaayee nag ñu jël ko nag bëgg koo sànni ci biir géej gi nag ndax ñoom it bañ a lab bañ koy sànnee nag loo ko fa jën fekk bañ ko sànni rek mu daal di yuuxu daal ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. loolu ku koy wax loolu rek ku koy wax suñu borom da lay génne jafe-jafe yoo ma nekk suñu borom daal di yebal wenn jën mu wan na ko jën wan na ko daal ne ko nag bu ko lekk daal di koy demal ba ca tefes ga nga gëq ko fa ba mu duggee ci jënoo nag mu dem ba ca tefes ga rek jënoo yàbbi ko fa wax nañu ba mu ko fa yàbbee dafa mel ni liiru ganaar buy door a juddu bu boobaa nag ci wetu tefes ñu bañ ay kii daal di ko fekk di ko sonal mu daal di suñu borom daal di yebal suñu borom daal di yebal daal di yebal daal di suñu borom daal di am daal di yebal suñu borom daal di yebal saxal fa ak naajo muy yàqitin naajo ko sax fa nag nga xam ne moom Yunus bu jant bi sawee ci na xawi naajo ci lay sangu waaye bu naaju tàngee tamit xobi naajo yi ñoo koy keral fa la nekk nag ba nekkaat nit ñaay spécial ma doon faa jóge nag delluwaat ci dëkk am na ñu delluwaat nag waaye lii daal li ma ci gën a am li ci gën a am solo daal mooy ku koy wax jafe-jafe yooyu nekk suñu borom dana la ci génne muy laa ilaha illallah wal asimu laa ilaha illallah wal xalimu laa ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsil karimi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. boo mën tax lu jiitu leen deel wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.